أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه قر الميامين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaax Cheikhul Xadim di ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa mbokk yi ñu dikk ak yéen ci ndénkaani Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba mbokk yi ñu ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani Serigne Touba ak i njàngaleem ñu ci xaaj bu jëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanu ñaar fukkeel ak juróom-ñeent bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadaluhu llaahu maxtaaraluhu nee na nit ñi dañoo maase jublu lenn loo xam ne amal ko mooy daytalub seen soxla fuñ toll di ca buux buuxloo te mooy yeesal àdduna te mooy àdduna te moom àdduna lim bëgg daa safaanoog seenu bëgg ndax moom dëddu te kenn du ko jot dëddu na moom àdduna te kenn du ko jot dëddu na te kenn du ko jot te ak bëggam mooy ñoom ñépp ñu jeex te ak bëggam mooy ñoom ñépp ñu jeex Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaani wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem bokk yi nu bàyyi xel ndénkaan li bu baax sëriñ bi di ci wax melaw àdduna mel ni ñépp dañoo daw wuti àdduna ak bëgg àdduna te mel na ni li nit ñi bëgg muy àdduna daa sofaanoog ñoom seeni bëgg-bëgg nu bàyyi xel ndénkaan li Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na nit ñi dañoo maase jublu lenn loo xam ne amal ko mooy daytalub seen soxla maanaam jublu àdduna mi nga xam ne wut ko fala sa soxla ya tàmbale sëriñ bi nee na fala mooy seen yemukaay soxla sëriñ bi nee na amal ko mooy daytalub seen soxla fuñ toll di ca buux buuxloo fuñ toll rek di buux bu loxo ci àdduna di ko gën a bëgg ak wuti ko te mooy yeesal àdduna maanaam di wut àdduna foo toll rek sa xel di gën a nur ci àdduna nga koy gën a bëgg di ko gën a yeesal ci sa bopp te moom àdduna sëriñ bi nee na te moom àdduna te àdduna lim bëgg moom àdduna daa sofaanoog seenu bëgg maanaam daa fa sofaanoog sunu bëgg ni ki ñun dañoo bëgg àdduna di daw di ko wuti te moom àdduna daa sofaanoog sunuy bëgg-bëgg ndax moom daf ñoo dëddu daa sofaanoog seenu bëgg ndax moom de dëddu na Sëriñ Tuubaa nee na àdduna de dëddu na te kenn du ko jot moom àdduna dëddu na te kenn du ko jot te ak bëggam mooy moom àdduna lim bëgg mooy ñoom ñépp ñu jeex maanaam jeexal leen ba jeex tàkk Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool nu bàyyi xel kon ndénkaan li bu baax bokk yi Sëriñ Saalix yàlla na ko yàlla dolli leer ak jéggal ak yërmande Sëriñ Saalixu Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim ndénkaan lu mel nii daana ko fàttali daana wax ne àdduna ji ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot yàlla nag dëgmal nañ àdduna moom loo ko gën a wuti mu gën laa sori àllaaxira nag dëgmal na te loo ko gën a
sori mu gën laa jege kon nañ daw jëm ci yàlla, nañ daw jëm ci àllaaxira. kon ñu bàyyi xel ndénkaan lii bu baax. am na ci itam dénkaan loo xam ne sëriñ bi andi woon na ko ca silkul jawaaxir ci am nettali boo xam ni dafa wax ni sunu borom tabaaraka wa taala dafa wanoon yonent yàlla Isa alayhi salaam adduna mu kaasafatan mu wan ko jëxërën. yonent yàlla Isa laaj adduna ne ko ana ñaata ñu la bëgg nga amoon, maanaam ñaata zawaaj ñaata jëkkër nga amoon. adduna ne ko xawma ko ngir dañoo bari, mënuma leen a takk ndax dañoo bari. Isa laaj ko ne ko ana ñu nag, mu ne ko ñoom ñëpp jeexal naa leen te rey naa leen. yonent yàlla Isa ne waylun liman ahabba dunya, toskare ñeel ne ki bëgg àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na xubbu dunya rasu kulli xatiya, bëgg àdduna mooy tàmbaleeg bopp ñaawteef wala bépp bopp ay. nu bàyyi xel ndénkaan yu bari sëriñ bi andi na ci wàllu bëggu àdduna. bokk na ci ndénkaan ñu andi woon mu ci doon wax ne nañu dëddu àdduna, daw yëfi àdduna. dëddu àdduna nag bokk yi sëriñ bi leeral na ko ci yeneen i ndénkaan. du caage ne doo sol yére yu baax wala doo lekk, déedéet, wala doo nekk fu baax. dëddu àdduna ci xol la, sax xol lenn bañ cee nekk lu dul yàlla borom bi tabaaraka wa taala. waaw nit ki mën nga lekk, mën nga naan, mën nga sol yére yu yees, waaye sa xol dara du ca nekk lu dul yàlla kese kese kese. waaw ku la gis kaw gi mën naa rafet waaye ca biir ga ñëpp xam ne yàlla kese la. waaye waxuñu nag maanaam ki nga xam ne dafay ne dëddu naa àdduna ba noppi te boo xoolee ab xolam àdduna rek ko feese.